mbokk yi nuyooti nañ leen ku nekk sa tur ak sa sant foo leen mënti nekk rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye rek li ñuy njëkk a def rek mooy comme niñ ko daan defee rek di sant yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ne daf ñu may fekkee tey waaye tamit di ko ñaan mu may ñu fekkee yeneeni jour ak ay at yu bëree bari ay fan yu bari sax laay wax waaye xam ngeen rek ne su duñu nuyu téléspectateurs yi te fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féete gannaaw te ñu toog di ñu bégee di ñu seetaan ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ku nekk fi nga nekk xam naa ne du li la gënal sax parce que kenn bëggut a nekk si place yooyu noonu di la ñaanal rek nga delluwaat ci say family nga delluwaat ci say family nga mën a reunite ak say family waaye comme ni ma ko farelee di defee rek àllarba bu jot ma feggu ak sama xarit ma Jóob aw ngay nuyuwaat naa la maa lay fay di am kontaan ci feggu yow nag ndaxte ku neex feggul nga di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp ci biir réew mi ak bitim réew di ñaanal xalifatul am li tarixatul muridiya di Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi yi ñaanal bépp xalifa bu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ci barke Serigne Touba Mbacké yàlla bàyyi leen fii yàlla yàggal leen fi yàlla saxal leen fi waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi comme ni nga ko waxee rek Awa Gueye di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital yi kenn ku ne bëggul nekk ci lalu hôpital tëdd ku nekk ci lalu hôpital tëdd yàlla na yàlla fëgg sa bopp ba nga jóg waaye ku nekk ci prison yàlla na la yàlla génne tey bu la yàlla génnee la nga defoon ba dugg fa yàlla na yàlla wëlbati sam xel ba dootoo ko defati ba dugg fa di nuyu mbokk yépp nag di sant ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sama benn sëriñ bu baax a baax di ko nuyu bu baax muy sëñ Lahat mu Cheikh Abdou Fatah Mbacké mi nga xamante ni moom la dénk maa sall mu baax mi nga xamante ni toit fakal la madame Dieng Sall ko jur moom laay ubbee nuyoo ko Awa Gueye di la nuyuwaat di kontaan ci dajeeg yow xam nga fan yëpp dajantewul ma ak yow tay danga maa bàyyi musuma laa bàyyi tay danga maa pon dama laa dencoon doo daanu dama laa dencoon am yenn saa yi da ngay denc boo soxlaa dem jëli yow bàyyiwuma la dama laa dencoon kon mu nga kontaan rek man damay yàkkamti mercredi jot ba ñu ñëw feggoo waaye di yàkkamti mercredi jot ba ma ñëw jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si suñu ay social media Facebook YouTube Instagram seeni ay message dinañ ko read si kanam tuuti mun ngeen continuer di ñu seeni ay messages waaye comme tey xam nga lu ñuy def tey xam nga comme semaine bi dafay bëri embouteillage bi métti ak yooyu dañuy fiixal seen xol ak ay clip tey nag dinañ leen may clip yu bare waaye xam nga ku woote si ku ma woon ni lan la may ñaan ma clip ma may la tey doo may xaalis tey doo may xaalis kon lépp dina am kon tey daal tey képp koo xam si ne bëgg ngaa jot ma jóg peex ak Awa Gueye rek wooteel ñu may lay clip neex ndaxte tey yaakaar naa ne Awa Gueye dencal leen ay clip yoo xamante ni yu bees tax mu daaj ci paquet yu mbay dama leen di may ki nga xam ne tubaarfakala macha allah he's the legend of Africa the pan africanist ki nga xam ne tubaarfakala macha allah di ko ñaanal gudd fan ak wér ndaxte affaire bi daal yaatu na wayli la waaw dorobe kooku boobu mooy président Youssou Ma jigéen dorobe boobu ñu dem seetaan dorobe boobu bala nga koo seetaani wayli la kooku tuwaar fa kàlla masha Allah sirey maamam sirek soogi dorobe la way la donn way la xam way la man macha Allah waaye ndoowu la kenn waaye nag bi ko yàlla joxe teraanga ji mu ko jox ci way ba pare da ko delloo si waat ci Sénégal yi yàlla guddalu fanam kooku bu wayee war naa way bu waylu war naa way daa doon way na way kon boog na way wayal bay gis naa seen taxawaay dem leen bul leen ragal ndax yéen a ngi kër-këri liggéey di ko matal nañu leen yombalal liggéeyu jàppandal tey gunge leen kontaan naa yéen ndaw yu góor yi ndaw yu jigéen yi dama leen bàyyi xel yéen a ngi jéem bëgg a tekki ragal gàcce bañ a def lu ñaaw yéen li ngeen soobu wane na ni
bu doon xare du ngeen mës a daw rek dinaa lire message yi nekk si suñu Facebook live message yi nga xam ne tamit ñu ngi suñu Instagram ak YouTube live bi continuer leen di ñu seetaan yéen ñi nga xam ne tamit yéen a toog seen kër yi mun ngeen ñoo woo ba tey si numéro yooyu noonu yi ngeen di gis on the screen ngeen ñaan ñu clip boo leen ñu ñaan rek ñu may leen dañ leen di bégal tey moom ku bëgg ku la bégal daal ci clip ba nga bëgg waaw ak ka nga xamante ni moo nekk sa fans nga di ko safoo di ko tiitaroo di ko faale wu muy sa musicien boo wootee rek moo jóg peex Awa Gueye dañ la ko tegal léegi nga seetaan ko toir fakala enjoy ko sa biir kër jàkkaarloo ñun ñun lii moo tax ñu toog fi mi ngoog léegi xam nga adduna bi yëpp dafa am benn am na loo nar de am na loo nar wax de adduna bi dafa am benn common language loolu nar di sax laa waroon a wax waaw gis nga dafa am benn langue boo xam ne adduna bi ñëpp a ko bokk waaw adduna lépp doomi aadama mala yi lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf waaw ñoo ko bokk ban langue la non benn moo la benn moo la waaw boo xam si ne adduna bi yëpp ko bokk ba si mala yi sax da nga koy gis si ñoom ba ci géwél yi sax dañ koy wax ma ne la nit ba si mala yi da nga koy gis si ñoom ah mala yi da nga koy gis ci ñoom waaw waaw loolu la wax ma tey de wax nga lu ma jaaxal moom yow yaay historien bañ daree toog ba léegi tey ji nga doog a wax lu ma jaaxal xëy na ni ma ko waxee moo la jaaxal waaw ni ma ko ni nga ko waxee moo ma jaaxal xëy na xam nga yow da ngay angale fa ndeysaan wala bii nag du angale de li nga xam ne ñëpp a ko bokk mala du angale de ise mala du angale waaw waaw léegi nga naa ma ndax géwél yi dañ koy yow dangaa géwéle ba yàqu xanaa animaux la en tout cas non ah lan la en tout cas li nga xam ne ki nga xam ne moom daf ñoo sàkk sax daf ñu sàkkee ci loolu mooy amour ah amour mbëggeel ñëpp a ko bokk ñëpp ko bokk kon anglophone tamit amour lay wax ñëpp love ah loolu lay wax love love amour mbëggeel kano lépp bépp langue te amo I think te amo la de lépp ñëpp ñoo ko ba Haalpulaar baa ngi ma naan mbete yimma dañuy dem seetaani ki nga xam ne mooy Aji Ouza sama benn xarit histoire la yow en tout cas whatever nay leer mbay nay leer sama yenn xarit ñi bi ci depuis Gambia ki nga xam ne mooy Fat Cissé ak Betty bëggoon nañu woy bi lool ak Suzanne mu nekk woy boo xam ne tout man daf may jox memories good memories of ñi nga xam ne ñoo doon samay xarit ndaxte am aduna dafa yomb aduna daal man pour man yëpp dafa war a nekk ak mbëggeel daal you know dund la aduna daal boo ci nekkee simplal ko rek simplal ko dund sa dund ka nga war a dundal nga dund ak moom te yàlla tax waaw te loo ciy defit na yàlla tax gis nga lu yàlla taxul du yàgg mbay du yàgg kay waaw loolu lépp loo ciy def rek na yàlla tax ma ciy profité di ci joyeux anniversaire à Yacine Koundia foofu ca fa nga xamante ni mooy parcelle di nuyu waale Maguette doomu ndeyam ak waa kër gi yëpp ñoom Sophie ñoom Ousmane xale yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu waale baax soxna sama jigéen boobu nga xamante ni keroog bañ koy maye mën lañ ko nijaayale ma di ko nuyu bu baax a baax waaye Yacine Koundia joyeux anniversaire dundaal yu bari. Happy birthday to Sophie Bira Sène de la part de Mama May Sène ak Jibi Choy ñu ngi lay wish happy birthday waaye di bégge képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan right now on social media xam naa clip bii di ñëw nag di Aliou Mbender bi nga xam ne dafa am ku ko ñaan léegi on Facebook xam naa dinañ ko may clip bi ki nga xam ne mooy Aliou Mbender bu muy laajte noonu waaye di béggee bu baax a baax Fatima chéri Ousseynou Sis fele na la sa Bargny tey def Bargny lañ dem xaw ma lu fa xew di béggee bu baax a baax Anti Mathilda bi nga xam ne daaray Kocc la nekkoon te léegi mu daal di nekk Gambia fa la toog mu doon ki nga xam ne nag macha allah fele ca rajo Lamine Manga mu nekkoon sama yaay téye ma ci loxo naan ma sooy wax télé nii ngay waxee sooy wax rajo nii ngay waxee boobu ba tey nag foog naa ne maa ngi góorgóorlu lu ma mun ma di ko def bu baax a baax te tamit bàyyiwuñ ma ba tey benn yoon bàyyiwut di wax ak man chaque jour dina ma message gis naa nga def lii defal nii bul def lii donc di la wax rek thank you very much di la bëggee waaye di bëggee Mariama Sarr Fati kooku mooy chéri ki nga xam ne sama frère la sama xarit di Samsidine Fati dafa am kenn nag koo xam ne lépp lu TFM di def moom day toog di ko seetaan kooku de war na si na ko bégee Oumy Ndiaye war nañ koy nuyu di ko bégee bu baax Oumy Ndiaye London xaritu Pape Cheikh Diallo ak Mado kenn ku la bëgg
jar na daw ba dee ndax ñi la bañ. waaw kooku xoolal lépp lu TFM di def. day toog di ko seetaan bari na ci morom xariti Pape Samba. may profito bu baax a baax di ziyaare di nuyu ki nga xam ne daf maa bëggal boppam ma bëgg ko lool kooku mooy soxna Bali Muntaxa mi nga xam ne daf maa bëgg lool. ma di ko gërëm bu baax a baax di ko bëggee bu baax a baax ma jóg peex. may nuyu bu baax a baax Ndayasu Moussa Badiane Lena Tall Masadi borom Baydaan Birame Fatou Baye ma nga Ndiassane ma di ko nuyu bu baax a baax borom Peex Tall sama rakk ju baax jooju nga xamante ni ajaratu Lena Tall la ñuy woowee yaayam ma di ko nuyu bu baax a baax di nuyu Leena mu ndaw Séeri Papi sama xarit boobu nga xamante ni taal fakala samedi ak jàmm maa ngi war a ànd ak moom jëm Kaolack ci jàngi yi nga xamante ni maami Papi lañ koy defal at mu jot foofu ca Kaolack ma di ko nuyu bu baax di nuyu Papi chérim di ko ziar bu baax a baax waaye di nuyu baax a baax ab sa mbay ca Italie sama goro sama xarit magu sama jabar moom mi ñuy seetaan moom saa yoo ma toogee télé bi day jàkkaarlu ngoon Italie ak famille yëpp toog di ñuy seetaan moom te maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waa di nuyu bu baax a baax Moustapha Tall bu baax mi sama xarit bu baax boobu maa ngi koy nuyu moom tamit. waaw mu ngoog may dem Facebook ndaxte nee naa leen yéen a ngi toog seen i kër du ñu seetaan waaye am na ñoo xam ne tamit dañuy jël seen connection jël seen pass internet everything seen time seen téléphone seen appel yi bu duggee sax ñu reject ko di bëggee TFM bu baax a baax. ba pare xam nga lan moo gën a interesting si ñi nekk si réseaux sociaux. dañ lay seetaan yemuñu si seetaan kese mais dañuy jël seen temps bind la you know kon ñooñu dañ leen di bëggee bu baax a baax bind message bu gudd ndeysaan waaw damay dem léegi nii on Facebook live ma daal di nuyu Bulay Jabarma Marie Oumou Chou Abibatu Mbergan ak Absa Mbay Diop Kumbis Gisey rugi xoli yaayam Absa Dia Njaay Ami Ndong Pape Modi Sow nee na daf ñoo bëgg ñu ni tamit we love you too ñoo ko raw we love you too di bëggee ki nga xam ne mooy Penda Diaw Fall macha allah nee na macha allah awa sañse nga sa sañse bi ëpp na depuis Waalo ñu ngi leen di bëggee baax a baax thank you very much Khalifa Mbergane ak Ami Fee ñoo ma sotoo ni ñoo ma saqatoo man de sëñ Mbacke Diop ma sañsel mi ñu jubbee sëñ Mbacke Madina séeri soxna May madame Diop sëñ Mbacke Diop mu baax mi nga xamante ni toile fa kala masha Allah luy matas gor su ko séenee nga waaye nag Baye Moodu kan moo ko ñëw mastaak ma seet ndaak Baye Moodu ñëw lii waaye sëñ Mbacke Diop nag moo dem ci Baye Moodu ni ko ñëwalal peex mu ñëwal ma rafet lii sëñ Mbacke Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama waa jooju nga xamante ni géwal bu gën a géer laa ko tuddee séeri soxna May Xaadim Ngom moom nee na macha allah kontaan naa si plateau bi mi ngi ñaan nag son wu Youssou Ndour xewree xaw ma xam na nu mu ko bindee non xew dinañ la may morceau Youssou Ndour bu neex a neex bi nga xam ne da nga koy xool rek kontaan am na ñi naan ñu may leen Wally Seck waaye ni ñu koy waxee rek first come first half dañuy dem seetaani clip bu ki nga xam ne mooy Alioune Mbaye Nder dañuy dem seetaani ko may ko ki nga xam ne moo ko ñaan léegi nii on social media bii nii nag amour maladie d'amour noonu la maladie d'amour tey dama dégg français maladie d'amour temps yi kay Sénégal nga moom jeex na ma loolu dafa yàgg loolu dafa yàgg jàmbaar nga moom je suis sénégambienne mais Saint-Louisienne léegi nag day jiite waaw jiite sénégambien non yéen am jigéen sénégambien waaw sénégambien waaw bu fekkee góor la ñuy wax sénégambien sénégambien yeah non ma Diop cay mbay non doo tooja cay mbay woy bii nii nag maa ngi koy may sama caméraman bi jàkkaarloo ak man Alioune Diagne maa ngi ko koy may Alioune Diagne mu dafa am maladie d'amour ku baax ndeysaan waaw daa mel ni man de kon daa mel ni man yow ko bëgg madame Mbaye xanaa madame Mbaye jëmbo Mbaye maa ngi leen nuyu madame Mbaye mais yow am na sumul lu mu lay faral di la laaj tout le temps non loolu bu ma ko laaj ok waaw laaj ko sa kooku noonu nekk sa kër ga laaj ko moom dina naan ñaari farala moom dina naan ñaari farala ma laaj la ko da nga ne bul ma laaj ba pare léegi nga man maa la koy laaj pour nga laajal ma ko ndax moom dina naan ñaari barada en tout cas du sax naan ataaya mu ngoog léegi dañuy dem Alioune Ndiaye ma ngi lay bëggee bu baax a baax di bëggee ñi nga xam ne ñoo nekk régie bi Fatima tey moo ñuy réaliser di bëggee Mia Ndour di ko bëggee bu baax a baax mi ngi si kaw moom tamit di nuyu borom këram it njaga ka baax ndeysaan te am jom durwaay Mbergane neewul kenn
kaay liggéey bi maa ngi dem tëdd ci kilim bi déedéet moom ci terrain bi rek la nekk mook bu ma magam ju baax ju tuwaar fakala macha allah ndeysaan te bu agsee fii am na ay jéego yu bari lañ ci dox ak Birane Ndour seen doom ju baax ji nga xamante ni yàqul dara bi mu ñëwee daa boole ñëpp waaye da tasaarewul yàlla na yàlla guddal seen fan amin yaa rabbi amin yaa rabbi waaye di delloo di sargal ñi nga xam ne ñoo amee suñu social media plateforme bi ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw lépp loo xam ne yéen téléspectateurs yi yéen a ngi koy seetaan si réseaux sociaux di daan ay xale ay ndaw yoo xam ne ñu ngi def liggéey bu ala daw mi waaye dañuy demaat seetaan Émilie moom maa ngi moom dañu atte xeex fii ci kaw moom loolu moom xam naa ko Émilie te nga bañ a dugg si Émilie moom dañu atte te nga bañ a dugg si Émilie loolu xam naa ko waaw comme tey niñ leen ko waxee rek dañ leen di may ambiance bu bare bari tey dañ leen di may ay clip yu bare bari loo leen bëgg rek da ngeen ñu koy ñaan ñu may leen ko dañuy dem seetaani ki nga xam ne dafa nekk on Facebook ñaan ñu clip bu Youssou Ndour dañ koy may clip bu xumb bu neex nee na Sénégal rek nuyu bu baax a baax soxna Maam Say Mbàkke mu sëñ Cheikh Say mu sëriñ Soyibu mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ma di ko nuyu bu baax a baax jigéen ju man góor ku am jom ku nangoo liggéey ku xam boppam mu nga ca Touba Mbacke mu di ko nuyu ak ay doomam ak waa kër yu baax a baax a baax a baax soxna Maam Say sama yaay sama xarit ndeysaan Jibi Coy may naa ko kili bi tamit Jibi Coy nee na ma nuyul ko ki nga xam ne mooy Mokhtar Sow président sénégalais fële na la ca Istanbul Jibi Coy mi ngi lay nuyu di la bégee bu baax a baax may nuyu madame ak monsieur Diagne ak Anta sama rakk ji ñu dem seetaani clip bi Youssou Ndour Sénégal rek den suñu dellu see rek ñu daal di seetu rek ñu seetu rek may li xew fii man xoolal ba sañoon dañ may tegal Youssou Ndour ba émission bi jeex aw gay sa tànk bi nekk ni la déggee Sénégal non ak xoolal waa régie si kaw maa ngi dégg tànk yi naan dëpp Fatima mi ngoy baa ngi woy Fatima ngi comment si woy non Youssou Ndour fii dafay ambiance non xoolal ma sañoon xool dañ may tegal Youssou Ndour ba émission bi jeex non fii dafay ambiance bu réeré ba pare Aline Diagne ngi pàkkar ñi fele ba pare wax fi ay kàddu yu am solo tonto am sax a ngi ca pàkkar ñi mais fii dafay ambiance ba pare wax ci ay xoolal Pa Maguette ngi pàkkar ñi régie bi si kaw mi ngi wàcc kon télé bi ñëpp a ngi pàkkar xoolal gis nga ba fu téléspectateur yaa ngi pàkkar ñi léegi wuyu ma xam nga nu ñuy def fan yi yëpp ñu ngi naan ana affaire yi ambiance bi nii Fatima amal loo ma may léegi nii rek ma won ko téléspectateur yi ñu tontu ma léegi nii Fatima may ma ko léegi ma xool ñaw léegi ma dolleeti la war na wax. yàgg naa dolli mais léegi ma dolli léegi wuyul ma beneen xoolal beneen oh xam na xoolal balaa affaire bi balaa muy jeex. dinañ leen ko woon. ma dolleeti la war na wax yàgg nañu dolli yàgg nañoo def. mais pause bi dafa yàgg de. pause bi dafa yàgg de waaw pause bi yàgg na waaye yàgg nañoo dolli demay. 6 mois. ma ne nga xam naa ne lii mu wàcc. Youssou Ndour mi ngi leen di laaj kañ ngeen ko bëgg noo leen ko bëggee ak ndax mu dolli. na dolli heure bu mu ko bëggee bëgg nañ ko maay tontul gars yi. papa Youssou ñëwal papa Youssou yow la ñëpp di xaar. xale jigéen ñi instant bi seeni ay cheveux poussière na ndax amuñu fuñ ko sol. mbay kenn mu sañse yi yàgg na yée ngi xat dañ balaa ñuy jéem a yokk ak a wàññi. ñëwal gaaw dolli ñu bu baax a baax yàkkamti nañ ko lool gis nga li boo ko dugalee statut ku nekk naan oh my god he should come xam naa ne fu muy njëkk a tëgg man dama ne est-ce que amul fu gën a yaatu si ses am na fu gën a yaatu si ses est-ce que si ses la nar est-ce que naru leen lu gën a garaaw si ses wali Fatima man de loolu laa yaakaar sama xel gat daal du si ses de Fatima yaakaaruma ni si ses la parce que si ses Youssou def na fa lu ne man damaa yaakaar daal na génne feneen foo xamante ni kenn foo ko woon. en tout cas man loolu laa yaakaar. lépp xëj na si mais man téléspectateurs yi ñu ngi naan nañ leen mayaat Sénégal rek mayaat ma beneen clip Sénégal rek. Sénégal fii tey day mokk. na Sénégal rek kon. Sénégal rek fii tey dama kontaan. ñoo xoolal réseaux sociaux mi ngi toj. ñi nekk Mauritanie ñu ne ñoom ñi ngi yëngatu instant bi mënuñu sax téye seen bopp. mais lii dafa nekk mbalax mu tar. mais moom moo ñu ko laaj nee na ndax mu dolli. mais tar le roi yu mbalax nag xam nga ne fu mbalaxee mbalax ma neex. tamit. mbalax la. xoolal
moom moo ne daf ñu laaj ndax mu dolli téléspectateur yi nañu dolli ñu na dolli nga dolli leen nga xoolal dolli nee na lii laaj tontu leen lii léegi commental leen ma lii Fatima may ma loolu léegi nii ayca kañ ngeen ko bëgg comme ni mu ko laajtee noonu tonto yu nee na kañ ngeen ko bëgg li ngeen di def rek mooy wax leen ñu kañ ngeen ko bëgg woo leen ñu ngeen wax ñu kañ ngeen ko bëgg ngeen message ñu tamit ngeen wax ñu kañ ngeen ko bëgg waaye gis jotagum naa fii ñaari message mais nit ñi xanaa dañuy xaar rek ñu dañuy message rek message yëpp de boo ko bëggee ñii ñu ne décembre ñi neen décembre waaw décembre de waaw foofu Fallou moom nee na ñu def ko janvier at bu bees bi janvier non mais nañ ko décembre ànd ak moom janvier ko ñu réyale décembre rek wàccaale janvier bi réyale corona bi wax ji jeex mu jóg te leen laa xamal bis bu Youssou génnee corona bi jeex bu génnee corona bi jeex inshallah loolu kay mbay maa la ko wax fii moom su génnee rek corona bi jeex sélection bi sama waaj kenn moom mu ngoog di bëggee bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi doon Gambien ak foo munti nekk rek di ñu seetaan di ñu bëggee bu baax a baax ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne thank you guys so much gis naa the love gis naa the support man yéen laa am yéenay sama lépp ndaxte fa laa jógee ko ñëw fii nii waaye tamit fekk fi ñu baax Fatima ñii ne 15 novembre jot na di am na keneen ku ne 6 décembre Cheikh Touré nee na 15 novembre Assane Sène nee na kii mu ne Seynabou Fall nee na ñëw Paris Bercy kii ne xanaa Mauritanie nag kii mu ne naka Love TFM depuis Nigeria pour ñu mu ne ñu dem Nigeria kon boog tonto yu xanaa bi day def benn international tour benn 6 mois boo xam ne en tout cas àddina bi yëpp ko nam danoo yaakaar ne ñun Sénégal donc comme waaye ñëpp ko bokk de tubaab bi ñu ngi jooy de man I call him the Pan-Africanist na dem fépp ñëpp ko nam ñëpp ko nam foofu laay jaar nag di nuyu bu baax a baax Aji Thiam sama jigéen sama xarit Aji Thiam bu baax mi nga xamante ni moom laa bokkal dëkkal Sacré-Cœur 3 di nuyu sama yaay Ndumbe Ngom di nuyu Tarfakala sama yaay Asu Mbeng di nuyu sama yaay tante Xadi Mbay di nuyu sama yaay Bintu Cuuf di nuyu sama yaay yu baax yooyu ma di leen nuyu bu baax a baax di leen jox cër waaye nuyu bu baax a baax sama cër sama xarit wàllu peex sama rakk ju baax jooju nga xamante ni moo foofu ca Touba Mbàkke di gën wàllu peex nuyu naa la soxna May séeri borom digal nuyu naa la bu baax a baax a baax sama waaye sama rakk yi noonu may wish a happy birthday in advance si Mbathio maquilleuse bi ca Marodi maa ngi lay wish a very happy birthday sweetheart borom ki nga xam ne pinceau yeeg crayon yi ñoo damm si loxoom di la ñaanal gudd fan ak wér dundal lu bare bari bugguma dem mais dañuy tàggoo Yacine Koundia happy birthday to you moom tamit maa ngi koy souhaiter happy birthday to you dundal at yu bari bari moom tey anniversaire am di sama rak di sama xarit jarbaatu Ousmane ma di ko nuyu bu baax tarfakala masàllah ma di ko nuyu di nuyu bu baax a baax Maguette di nuyu waa kër gi yëpp ñoom Sophie ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax di ko wax joyeux anniversaire moom Yacine Koundia sama xarit boobu borom parcelle noonu ma lay jox dig daje ba mercredi inshallah ba kañ kon yëf yi jeex na cey mbay lu neex du doy te ñoom ñoo fi taxoon a toog dëgg la mooy nuyuwaat téléspectateurs yëpp rek di wax ni yéen li ngeen bëgg moo tax ñun ñu toog fii seetu bi moom dañoo bëgg saa su ne ngeen ci gis seen bopp ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax may nuyuwaat bu baax a baax sama rakk ju baax ji ndeestu moo jar leen taal nuyu naa ko bu baax a baax nuyu leena mu ndaw séeri papi nuyuwaat bu baax a baax sama bàjjan jooxa ndaw mu baax mi nga xamante ni tarfakala macha allah sama bàjjan bu baax bu ma daan fekk Paris waaye sama père Pam Ndiaye ca Paris moom tamit nuyu naa ko bu baax a baax nuyu bu baax a baax Mama Sall mi nga xamante ni moom lañ dénk sëñ Abdoulahat Mbacké mu Cheikh Abdou Fatah Mbacké moom tamit maa ngi ko nuyu baax a baax waaye di nuyu baax a baax maam say Mbacké mu sëñ son bu di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye sëñ Mbacké Diop kontaan naa ci yow gis nga sa nawle géwal bu la defalee teranga da nga ko wax ba ñëpp dégg ko dëgg la sëñ Mbacké Diop teranga ji ma defal rëy na lool ci man kontaan naa ci nit ku baax la te géwal pire la toile fakala xam naa sax naa fexe ñu toog fii moom waxtaan ak moom waxi géwal inshallah nit ku baax la maa ngi ko nuyu bu baax teraanga ji ma jox ma jox rëy na lool ci man aw gay teraanga ji ma jox rëy na lool nuyu baax
soxna May. Thank you very much Kontaan Ma ci Diop mbégte bu baax a baax saa yu nekk may ñëw di feggoo ak yow damay yàkkamti sax mercredi jot di la gërëm yow tamit ku neex a bokkal plateau nga waaye may jaajëfal ki nga xam ne mooy alaaji tey si dàll yi lay commencé alaaji ci centenaire Sénégambien shop moo ma jox dàll yu baax yi nii mais prix bu baax bi kan la Amif Hair and Spa moo génn si perruque bi di ko jaajëfal kooku sama sœur la sama magu bopp la waaye damay jóg taxaw nag wone sañse bi ndaxte tey Khalifa Mbergane waaw micro bi nii danay def Khalifa Mbergane tey fii la génn ak man Lipa Couture di la wax thank you so much Khalifa waaye rek mun ngeen ko woo si 77 442 bye bye. Okay.